والكبد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ngi leen di ziar kon ñuy bañ a gudd rek ñëwaat ak yéen comme ni ñu ko daan defee seen émission xamle muy bu am solo lool waaye tey nag ñi ngi ci dalaloon Oustaz Abdou Seye Ndoye yaakaar naa ñu bari xam nañ ko kon ngir ñu bañ a gudd rek dañ koy jox moom mu nuyoo bu ko defee ñu doog a dugg ci émission bi kon Oustaz bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وكفى وسلام على رسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ذوي التقى والوفاء mbokki jullit yi fu ngeen mën a nekk di dégg suñ kàddu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru màgg wi waaye ci fukki fan yu tedd yu màgg yi ñu nekk muy fukki fan yu njëkk ci weeru tabaski muy fan yu tedd ñu ngi leen ci nuyu bu wax di leen ci ziyaara di ñaan yàlla nangul ñu tabaski gi te ginnaaw bam ñu ko fekkeloo di nuyu mboolem nuuru daaray ni ñaan ñoo moom ëtt bi ñu ngi leen di ziyaar di leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla nangul ñu lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy def rek te defal ñu yaatuk dënn ak leeru làmmeñ ba liñ ci bëgg ñu am ko jërëjëf Oustaz kon mu mel ni du ñu def lenn lu dul rek commencé li nga xam ne mooy émission bi kon niñ ko waxee bi ñu tàmbali rek ñu ànd ak yéen tey seen émission xamle waaye tey li ñu bëgg a ànd ak yéen rek mooy li nga xam ni moo di tabaski ci lañ bëgg a dalal suñu Oustaz tey mu indi ñu ci ay leeral rek yu am solo mu mel ni daa am loo xam ne dañ koy laaj rek muy li nga xam ne mooy tabaski maanaam mu mel ni ci jamono ji gis nañ ci yu bari yoo xam ni ñi ngi ko ciy def loo xam ni xamaguñ maanaam ci la bokk wala bokk ci ak moom tamit tabaski gi nga xam ne moom lañ jublu fan la sosoo ci lislaam waaye tamit lépp loo xam ne maanaam nan la ko nit ki war a dundalee ba am ci li nga xam ni mooy nga doon ngërëm yàlla suñu borom waaye tamit nga leeralaale ñu tamit fan la jaar ba agsi fii tey ñu ko feete ñun jullit yi. waaw jërëjëf ci laaj boobu am na solo muy aljaanibu ruuxi côté spirituel bi ci wàllum tabaski ndax ni nga ko xamee ak jaamu yàlla la goo xam ni comme daa xaw a neex ci faaleen yi ak jengeen yi dañuy mujj jàpp ni rek ak noosu kese la fekk dafa am loo xam ne day daan na ci biir luy dundal ruux ndax tabaski jiitu na sax lislaam cosaan li maanaam sunna si ñuy dundal dëgg dañuy wax ni mi ngi tàmbale woon ca yonent yàlla ibrahim alayhi salaam ibrahim day yonentu bu rëy bu mag boo xam ni yàlla day wax ni moom rek aw xeet la kaana ummatan la yàlla wax dañuy wax ni umma nag kenn nit bu nee umma la mooy kon dañuy wax ni jikko yu baax yi daan daje ci aw xeet yépp ibrahim da koo làmba woon ba alxuraan ni kaana ummatan xaanitan lillahi mu bari woon ay ngëneel bañ koy wax abul anbiya parce que dañuy wax ni daanaka yonent yi ñëw ginnaawam yépp ci moom lañ sosoo boo xoolee yonent bi sallallahu alayhi wasallam booy toppee maamam day dem ba ci ismail alayhi salaam yonent yi ci des yëpp boo toppee seen maam dañuy dem ba ci ishaq te ismail ak ishaq yëpp ibrahim moo leen jur moo tax alquran wa ja'alna fi zurriyatihi nubuwata wal kitab nga xam ni daa ak nubuwa la yàlla jël lënkale ko géñoog ibrahim alayhi salaam ndax ay ngëneelam inni jaa'iluka linnaasi imaaman kon yàlla da ko defoon imaam nga xam ni moom dafa rawoon ñëpp daal ba yàlla sax dem na ba ni ibrahim mooy sama xarit xam nga loolu doy na ci ngëneel wa taxada allahu ibrahima xalilan moo tax sax ngay gis yàlla natt ko natt bu rëy bii ndax xulla googu ko yàlla jagleel xaritoo googu faaw yàlla natt ko ba xam yayoo na ko wula déet te ibrahim dafa bari ay awliyaat yu bari yu ñuy wax ni moo ko njëkk a def dañuy wax ni moo njëkk a bijjaaw moo njëkk a berndeel gan boo demee ci maqaama day wax bi xurmati cheikh alladi sanna al qira
wa assasa almahjuja fi ummi alqura ma indana li taarixin isa arasi walxadisi walmunaaxi fi dhora wax ni di giñ ci góor googu nga xam ni moo sosoon kaaba ga moo njëkk a bernde waaye moo njëkk a cheikh mooy ku bijaaw moo dañuy wax ni moo njëkk a bijaaw waaye moo berndeel tamit moo njëkk a bernde tamit daawul lekk moom kese moom assasal mahjuja tamit kaaba gee moo ko fondement wa iz yarfa'u ibrahimul qawaa'ida min al bayt loolu lépp ay ngëneel la yu daje ci ibrahim moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ni ki gën a ndiru ibrahim mooy moom maanaam yonent bi dafa ndiroo woon ak moom ci jëmm ak ci bind moo tax mu yonentu bu rëy boo xam ne dafa bari ay ngëneel moom ibrahim dafa jaar ci natt boo xam ne nag dañuy gis ni ba àdduna sosoo ba léegi kenn musu cee jaar mooy ibrahim dafa dem ba am 96 ans ni ko Ibnu Kasir waxe wala 86 ans maanaam 84 sana 86 ans nga dem ba am ko juróom-ñett fukki at ak juróom-benn yàlla musulaa jox doom yàlla jox la doom ci jamono jooju ak doom ni mu neexe parce que booy gis xëy na lu gudd la dañ koy tënk rek bi mu demee Égypte ànd ak Saara te fekkoon fa buur bu saay-saay ba buur bi bëggoon a sàkku Saara mais saa yu ko tàllalee loxo rek da ngay gis day def loxo bi yàlla da koy jël mu wow koŋ bi mu ko defee 3 fois lañ leen kii ngeen ma indil saytaane la daal di jël Saara bàyyi ko mu dellu mu daal koy may Haajara comme Saara gis na ni moom du am doom mu jël Haajara daal koy may borom këram boobu muy Ibrahim dëkkoo Saara daal ci am nag Ismaayil fiiraange nag dugg Saara mu wax Ibrahim ni ko mënatu la dëkk ak Haajara fekk tamit yàlla digal ko Ibrahim ci la nag Ibrahima jële Saarata dem ak moom ba fee Màkka nekk tey boobu ay àll la woon loolu alquran naan inni askantu min zurriyati bi waadin gayri di zara'in inda baytika al muharram nga xam ni boobu ay montagne kese la amul ndox amul garab amul dara Ibrahim daal fay jël Saara daal fay yóbbu Haajara wàcc ko fa ak doomam jooju Ismaayil nga xam ne wax na ni sax keroog Haajara da koo topp naa ko allahu amaraka bi hada da koo njëkk wax fii koo ñuy bàyyeel fii amul ndox amul garab amul dara mais Ibrahim di dem rek sànni ko foofu moo ko liiram dem bi ko Haajara ne nag allahu amaraka bi hada ndax yàllaa la digal lii mu ni ko naam ci la ko waxe woon idan lan yu dayyaana nga xam ne jigéen gu wóolu woon yàlla la ne nag comme yàllaa la ko digal rek yàlla du ñu sànk mais dañoo dem tuuti rek ndox mi mu yoroon jeex amatul lum lekk mu tiit xaleem boobu nag ci la doon dawee sax diggante Safa ak Marwa nga xam ne buy daw day wàcc xool dawaat bugguta sori lool moo tax muy tourné waat ndax bugguta sori ndox cofeel gi mu am ci doom ji te munta taxaw faaw mu xooli ba xam dina am lu mu jox doom ji muy daw ba daw ko juróom-ñaari yoon bi mu ñëwee di xool gis Jibril ñëw dóor aw laafam ci fi Ismaayil doon weq ndoxum zam-zam génn ci ak yàkkamte sax da ko doon dajale naan zam-zam ba daje lool maanaam mooy te jàmma ba far ñu tuddee ko zam-zam yonent bi sallallahu alayhi wasallam day wax ni su ko bawoon la jarat ka nahar kon zam-zam du doon teen mais day mel ni dex wala géej mais boobu moom yàkkamti na ba di dajale ndox mi noonu Ibrahim nag boobu da doon def léeg-léeg mu ñëw seet si Haajara ak doom ji benn bi si seet si yooyu mu leen doon seet si nag ci la nelaw gént suñ borom ni ko nag rendil sa doom ji te dañuy wax ni géntug yonent waxyu la géntug yonent waxyu la ab yonent lu mu gént rek loolu waxyu la moog lu ko yàlla digal benn la kon yàlla da koo digal mu war a rendi doomam jooju nag te boobu fekk na li alquran naan falamma balaga maahu sa'i boobu fekk na mu dem ba Ismaayil dëgër maanaam li ñuy wax booba loram dem na njariñam a ngi tàmbalee ñëw ndax xale buy door a judd daanaka ay coono rek lay doon mais su demee ba mën laa indil njariñ nga mën ko yónni mu dem foofu ci ngay gën a taalluxe ci moom nga xam ni dem na ba Ibrahim benn doom boobu la am te bëgg na ko lool dem na ba amal ko njariñ suñ borom nag di nattu xulla googu mu ko jagleeloon xaritoo googu ndax kii naam déet mu ni ko léegi rendil sa doom ji Ibrahim tamit bi mu xëyee mënoon naa ñëw bett Ismaayila rek rey ko du tee dina def li ko yàlla digal waaye bëgg doom ji am tuyaaba tax daa diisoog moom ni ko yaa bunayya inni ara fil manaami anni asbahuka yàlla wax na ma ci nelaw ni dama laa war a rendi dama digal ma rendi la Ismaayil tamit doonoon ku déggal way juróom
dañuy wax nag ni li muy diisoog doom ji kenn du ko diisoog nit maanaam mbirum rendi moom dañuy wax ni du lu ñuy diisoog loolu jàpp nga ni kuñ ko mën a wax da ngay bañ mais Ibrahima comme Ismaïl xam na ni baayam bi yonentu la te luñ ko wax ci nelaw it wax yu la mu ni koy yaa abati ifal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin mu ni ko yow baay defal li la yàlla digal dinaa ko muñ bu neexee yàlla moo tax dañuy wax ni ak njàmbaar kenn du ko jaay da ngay wax lu nit di wax lu jëm ci mustaqbal rek na wax insha allah parce que yàlla rek moo xam di nga ko man même man nga ko bëgg mais est ce que di nga ko man moo tax mu ni sa tajiduni insha allahu min as-sabirin foofu tamit dañ fiy jàngat benn latifa mooy nit en général nu mu dundee ak baayam bu amul sens noonu lay doomam di dundee ak moom soo xoolee ca ginnaaw dama doon bañ histoire bi gudd Ibrahim yàlla da ko boole woon ak baay boo xam ni dafa naqari woon deret Ibrahim bu koy wone naa ko yaa abati laa taabudi shaytaan yaa abati inni qad jaani min al ilmi yaa abati inni aqaafu an yamassaka adabun min arrahman saa mi wax da nga gis ni nidaa bi mu koy woowee yaa abati te loolu woowin wu neex la ci arab wu yërëmtalu pour bëgg a sawee baay bi mais baay bi iñaane na ko wax sax yaa bunayya araghibun anta an alihati ya Ibrahim ndax ni waaye moom teewul ànd ak loolu lépp da daan sàmm aqi way jur mujj mu ni ko salaamun alayka sa astaghfiru laka rabbi kon moom donte baay ba ab saay-saay la woon ab yéefar la woon waaye moom fexe na ba lépp lu doxoon digganteem ak baayam mu def ko moo tax yàlla fay war ko doom ju mel ni Ismaïl daa wax rek Ismaïl ni ko yaa abati ifal ma tu'mar sa tajiduni insha allahu min as-sabirin léegi nag kon ñoom ñaar ku nekk nangu ngaa def li la yàlla digal kee nangu na ñu rey ko kii nungu naa rey doom ji léegi nag loolu mooy examen bu métti boo xam ni alquran sax dani inna hada la huwa al balaa'u al mubin mooy examen boo xam ni néewaa na nun ciy nattoo nit mu jàll ko Ibrahim daal di jël doom ja wàkkirlu ci yàlla daal koy daaneel falamma aslama wa tallahu lil jabin da koo dëpp dafa dëpp doom ji ndax nee na bëggul seen bëti di ñeent mu koy yërëm mu dëpp ko daal jël paaka bi jaarale ci ginnaaw daal di dagg suñ borom téye paaka bi comme nam téye woon safara sa Ibrahim dañ koo sànni woon ci safara yàlla ni yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahim comme na nga xamee ni sawara sa lëkkuloon ci la paaka bi tamit munta dagg yàlla nag li tax mu téye paaka bi mooy lan yanaala allaha luxumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum yàlla lim soxla woon am na mooy ndax Ibrahim mi xarit gii ma ko jagleel xolam bi ndax doomang ci wala soxnaang ci ndax lenn daal am na lu ko gënal yàlla ci xolam bii loolu nag comme jël na paaka bi ba dawal moom day ware ni moom doom ak yaay ak baay ak lépp suñ boroom ak ko gënal kon li yàlla soxla woon am na la ca des mooy bu daggoon deret ju fa des la ak médd loolu nag yàlla soxlawu ko nee na lim soxla woon rek mooy ragal yàlla gi loolu tamit lu mat a jàng ci tabaski la mooy rey xarit di bari ak ndawal geeg lekk gi loolu yàlla nee na soxlawu ko ci lim ci soxla mooy at taqwa bañ na ko baat bi dañ koy tuddee daxiya wala udhiya te loolu mooy loolu sacrifice la mooy nungu na maa joxe lépp ngir yàlla nungu na maa joxe samay doom nungu na maa joxe sama alal nungu na maa joxe lépp xar mi rëmz la rek buy wane ni yow pare nga pour jox lépp sa borom moo tax alquran sax ni fa lamma aslama loolu sax dafa mën a taxaw fa lamma aslama alam yakuna muslimayni qabla hada ku ne xam na ni ay julit lañ woon ndax ku nungoo rey sa doom ab julit nga mais bi mu demee bay rey yàlla na ni fa lamma aslama loolu nag dañuy wax mooy kamalul islam mooy nungoo joxe sa doom sa bopp kii di joxe boppam kii di joxe doomam te loolu mooy li gën a seer nit moom ñaaree rek a mën a ñooyam ñoo gën a seer ci moom nit moom boppam a ko gën a lu mën a doon après boppam doomam te ñaar ñëpp pare nañ pour joxe loolu raw ni fa lamma aslama kon loolu muy kamalul islam kamalul inqiyad yàlla nag ni kon ixtibaar bi ñu la doon def yow Ibrahim jàll nga ko laqad saddaqta ruya wa naadaynaahu an ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ruya wa fadaynaahu bi zibhin azim ci la yàlla indee nag xar mu rëy mu jot Ismaïl moo tax examen boobu examen bu rëy la juróom-ñett fukki at ak juróom benn nga am doom ba dem ba mën laa jëriñ ñun la rey ko suñ la ni woon sax digalal keneen mu rey ko loolu sax moo gën a yomb mais yow reyal ko sa bopp
nan la nit di xanaa nit dina toll foo xam ne ci nit ak doomam maanaam tey ji da ngay gis yaay bu doom ji naroon a lakk sax doonte day jëlee xal ba ak loxoom lakk moom du bàyyi doom ji di ko laal parce que nit day def sacrifice yooyu ngir doomam waaye ñun la yow sa doom ji yaa koy reyal sa bopp ginnaaw bi nga ko amee ci ak mag loolu ixtibaar la boo xam ne kum dëlul doo xam ni mu toll moo tax alquran inna hada la huwa al balaaul mubin léegi nag yàlla daal koy jotee xar moomu muy xar mu rëy moo xam ne ibnu abbas day wax ni sàmm na àjjana lu ma ñeen fukki at mooy ñeen fukki xarif mooy ñeen fukki at moo tax sax ñuy sopp nit ki nag di réyal am tabaski ba waykat ba nee na ni'ma saminu wa zakar kon booy xool cosaan la loolu la woon xëy na sax loolu lañ ci dikkaat mais tey xar mii ngay rey daa am leçon yu bari yu ci nekk bu ñëwee ba ci oyo bi mën nañ koo gën a leeral kon loolu mooy cosaanu tabaski bi lislaam ñëwee tamit ñuy fàttaliku suñ maam Ibrahim yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di yoonal tabaski ci wax na ni ñi ngi ko yoonal ci atum ñaareel bi ci gàddaay gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag lim fi juróom-ñetti at yim fi dundaat ginnaaw bi yëpp dangay gis ne da daan fonk tabaski da ko daan def kon loolu mooy ruuxu tabaski jóge ca Seydina Ibrahim ba nim ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag ku koy def da ngay bàyyi xel kon cosaan loolee nekkoon ci tabaski xam ni rek du ak noos wala ak kii waaye feet la bu yàlla jox julliti ñu war cee bëgg na am waaye nag ñu war ci di bàyyi xel côté ruux gi di ko dundal bu baax a baax kon yaakaar naa mën nañu yem foofu ci laaj bi. jërëjëf Oustaz ci leeral yu am solo yoo nga xam ne moom la ñu indil ci li nga xam ne moo aju ci tabaski rawatina histoire bi nga xam ne ci la jaar ba tax tey jii ñun ñu mën a ko di def comme ni nga xam ne la ko lislaam digle kon mel ni yeneen ñi nga xam ni yëpp mbiru seetaane la wala leneen lu ñu ci dugal loo xam ne bokku ci lu sax mbiru diine kon jar na bu baax méttandi ko mel ni kon li nga xam ne nii la ko leeralee képp koo xam ne noonu nga ko digloo rek incha allah di nga xam bu baax fan ngay teg sa tànk mel ni yeneen ñu bari jamono ji dañ ko ciy dolli te yooyu xëy na méngoowul sax ak li ko waral kon mel na ni loolu moo jëmoon ci li nga xam ne moom mooy tabaski carrément ni ñu koy defee waaye tamit ak fi mu jaar bii nag maanaam day laaj li nga xam ne mooy xaru tabaski yan atte moo la am ci islam wala maanaam yan sart moo war a daje xar mi balaa nit ki da am xaru tabaski wala sax nit ki force la ci moo am xaru tabaski maanaam force la wala nit ki tamit force la maanaam mu jënd xar mu rëy rëy wala xar mi tamit lu mu toll rek ak sart yi bu ci dajee baax na maanaam loolu lañuy laaj ba xam nit ki am na droit jënd tabaskee xar mu ko neex wala tamit maanaam rëyaay xar mi tamit ba xam lu ñuy sàkku lay doon kon loolu rek lañ bëgg nga leeralal ñu ko. waaw jërëjëf ci laaj bu am solo boobu tamit ndax tabaski dañuy wax dafa am ay charte bu dee li nga njëkk a laaj muy àtte bi ci mazhabu imam Malik wala sax mazhabul jumhur dañuy wax ni tabaski du farata waaye sunna mu akkada la loolu mooy li gën a siiw ci mazhabu imam Malik donte sax biir mazhabu Malik rek am na ñetti wax am na ñu jàpp ni mandub la am ñu jàpp ni waajib la mais li gën a siiw moom mooy sunna mu akkada la mooy sunna la soxna daal dañ koo feddali ni ma ko waxoon nga xam ne yenn sens da koo def continuer ko bàyyiwu ko ba ni mu fi jógee bu dee mazhabul ahnaaf nag ñoom dañoo jàpp ni farata la moom dañoo jàpp ni waajib la ndax ahnaaf yi tamit dañuy teqale diggante waajib ak farata ñoom dañuy wax ni waajib mooy loo xam ni dafa sax ci dalil zanni lépp loo xam ne dafa sax ci dalil qat'i comme ay julleeg woor yooyu loolu la ñuy wax fardu ñoom moo tax ñu jàpp ni ñoom tabaski waajib la mooy loo xam nit ki bu ko amee rek da ko war a def waaye ñun fi ñuy gën a sukkandikoo ci mazhab Malik dañuy wax ni tabaski daal sunna suñ feddali la kon ëpp naa oyofal képp ku ko man war nga koo def boo demee ci borom Siraaju Saali dañuy sunna li xurrin gayri xaajin bi minan udxiyatun min gayri ijhaafin ana day wax ni sunnaal nañ tabaski ci képp koo xam ne gor nga ba pare man ko te du la indil ab coona ijhaaf mooy da la indil ab coona loolu na ni ko Malik yu nay firee dañuy wax ne ñoom képp koo xam ni at mi di nga ci soxlaa la nga jënde woon xarma ci say aajo yi munta ñàkk tabaski wàcc na la
ki nga xam ne nag yow sa dunduk at am nga ko ba doo ci soxla lii ngay jënde xar mi waxuñu nag ci xawaa yi nga xam ne moom ay crédit yu kenn xamul waaye sax xawaa yi nga xam ne daal moom sa dépasse say courant say ndox yooyu daal bu la leeral soo jëndeem xar fii ak déwén nga am ci problème dañuy wax ne yow tabaski wàcc na la kon ki am alal la kooku ki ko man kooku lañ wax sunna mu akkada la ci moom kon coono yu bari yu ci nit ñi di toggoo da ngay gis ni l'islam santu leen ko coono yoo bor boo xam ne yaakaaru foo ko fayee après da ngay dàqante waate gaa yi ay weeri weer pour fay la nga tabaskee nag loolu moom l'islam coono yooyu tegu ko ci kenn ki ko mane nii ñu ko waxee daal kooku lan ni sunna la ci moom léegi nag dafa am ay sart du caagi nag nit ki xar mu la neex nga tabaskee ko dañuy wax ni sart yi dajaa bokk sart bi njëkk dañuy wax ni li ngay tabaskee na nekk min bahimatil an'am mooy waykat ba nee na afdaluha da'nun fa maazun fa baqar fa ibilun ni'ma saminu wa zakar kon yii nii rek moo mën a tabaski mu ni nag bi ci gën mooy xarit bu góor baa gën bu jigéen ba xar bu jigéen it moo gën bëy bu góor kon soo amul xar ci ngay dem ci bëy boo amee bëy bu góor baax na boo amee bëy bu jigéen boo amul bu góor nga dem ci bëy bu jigéen bëy bu jigéen it moo gën nag bu góor noonu la ko Maliki ne waxee ñoom boo amul bëy ngay door a dem ci nag bu góor baa gën bu jigéen ba soo amul nag bu góor amoo bu jigéen nga door a dem ci gëléem kon gëléem moo ci mujj kon da ngay boo amee xar moo gën après bëy après nag après gëléem léegi nag yii rek nga mën a tabaskee kenn mënut a tabaskee ginaar wala ay picc yi mel noonu kon li nga mën a tabaskee mooy bahimatul an'am léegi nag mu ne ni'ma samin wa zakar bu mënee rëy baax na bu mënee nekk góor it moo gën kon bu góor bi boo ci gis rek mooy gën bu jigéen ba ci yooyu ñu wax noonu léegi nag dafa am ay beneen charte mooy assalaamatu min al uyub al maani'a min al ijza dañuy wax ni charte bi taxaat tabaski gi baax xar mi day mucc ci ay bi nga xam ne dañuy wax ni bu amee ci am xar rek kenn mënu koo tabaskee loolu la naan wayam naul ijza jununun aw bakkam aw arajun aw awarun awil bashar nee na yii yëpp boo amee ci xar mënoo ko tabaskee mooy xar mi bu dee dafa dof xar mu dof nga xam ni xar mi dafa dof boo xoolee xam ni xar mi dafa dof dañuy wax ni xar moomu mënatu la tabaski wala xar moo xam ni dafa luu amul sawtu mënut a meem ci mazhab Maalik dañuy wax ni mënut a tabaski xar moo xam ni tamit day soox bi nag dañuy wax ni ñu koy natte mooy mënut a ànd ak yeneen bu àndoon ak yeneen moroom xaram yi di dox dañ koy raw du leen mën a dab wala soo ko tegoon tey bu ko yëkkati du mën a jug ndax tànk bi dafa am problème xar yooyu xar muy sooxee noonu dañuy wax ni mënut a tabaski bu doon soox bu oyof nag boo xam ne téewu koo mën a ànd ak xari mën nga koo tabaskee bu fekkee tamit xar mi dafa patt bi feeñ loolu la yonent bi naan al awraul bayyin nga xam ni dafa patt ba benn bët bi du gis ba boo ko xoolee rek xam ne xar mi dafa patt tamit mënut a tabaski kon waxaale wuñ xar mu gumba moom mooy gumba mooy ñaari bët yëpp benn gisatu ci mais benn bi rek su pattee mënut a tabaski kon day dugalaale al amiya boo xam ni dafa gumba day dugg al basam mooy boo xam ni gémmiñ gi dafa xeeñ ba loolu tamit jàngoro la xeeñ bu ëpp boobu dañuy wax ni mënut a tabaski après mu ni aw maradun aw baxarun awil batar aw jarabun kaza huzalun in zahar bu fekkee xar mi dafa ràmm yooyu yëpp da ngay gis ne dafa dugg ci feebar bu feebaree wala mu ràmm wala mu yooy ba amul yuq li ñuy wax yuq nga xam ni tey xar mi su loofoon pour mu jug day jafe nga xam ni xar mi daal daanaka ay yaxi kese la amatul suux xar mu mel noonu tamit mënut a tabaski mooy xar mu làpp ba nga xam ne daal daanaka yaxi kese la boobu mënut a tabaski loolu mooy huzaalun in zahar booy bu yooyee ba yooy te loolu bokk na ci ñeenti yonent bi li mu ci xadis bi yaabisatu dar'i wa zaatu ummin waxsiyatin yaabisatu dar'i mooy xar bu jigéen boo xam ni batt bi mooy fi soow mi génne dafa wow ba amatul soow tey bu amoon doom nii amul soow bu mu ko nàmpale dañuy wax ni xar boobu tamit mënut a tabaski bu fekkoon nag am na soow bu mu nàmpale donte benn bay génne boobu mën naa tabaski mais bu fekkee daal diro bi dafa wow ba nga xam ne amatul benn soow bu mën a nàmpal boobu tamit dañuy wax ni mënut a tabaski ak xar moo xam ni zaatu ummin wax si yàlla masalan nga amoon ab kéwal wala leneen
suñ xar yi tëb ko ba mu am doom jooju muy am munta tabaski parce que tabaski day nekk min bahimatil an'am maanaam day fekk li koy jur nekk xar ak xar wala bëy ak bëy mais su fekkee xar moo tëb beneen mala bu munta tabaski comme kéwal wala yu mel noonu su amee doom jooju tamit du mën a tabaski loolu mooy wazaatu ummin waxsiya wazaatu qarnin yudmi mooy boo xam ni béjjén bi dafa damm di naaj wala fi mu dammee góom bi wéragul loolu mooy li gën a siiw ci mazhab Malik ñoom dañuy wax ni mënut a tabaski boo la xar moo xam daa amul béjjén aslan boobu mën naa tabaski donte boo mënee am aqran moo gën mais su fekkee daal béjjén bi dafa damm di naaj ci góom bi wéragul boobu la ñuy wax munta tabaski mooy wazaatu xarnin yudumi kon yooyu daanaka booy xool mooy yi gën a fës ci ayib yi tax xar mi du mën a tabaski am na nag yeneen yi borom xam yi tudd waaye yooyu su ëppee ba fës rek bàyyi ko fa moo gën lu mel ni geen gi wala nopp yi xar wala yu mel noonu bu dee tuutee ca xar mën naa tabaski waaye boo mënee am xar mu gën a mucc ayib daal xar moomu moo gën beneen sart bi mooy na mat at yiñ soxla ci tabaski moo tax mu ni wa sinnuha aamun mada fi da'ni wal maxzu aamun wabtida fi saani wa daaxilun fi arbain min al baqar wal iblu fi sitti sinina qad abar at yooyu tamit bu fekkee li ngay rey amu ko dañuy wax ni mënut tabaski mun la bu dee xar na am at xar moom su amee at nee na mën naa tabaski am na sax ñuy wax ne xar bu góor am ñuy wax xar kese rek su amee 6 mois mën naa tabaski loolu jaza ci xar dañuy wax ni mën naa tabaski mooy boo xam ne mëtagul at mais dañoo wax ne tabaski moom li ci gën mooy musin na boo xam ne xës na am at jëm kaw léegi nag benn bu ne bu ñu lay wax musin na am dañu la koy wax dañaa la xar na am at bu dee bëy tamit na am at ba dugg ci ñaareelu atam wal maazu aamun wabtida fi saani bu dee nag na am ñetti at ba dugg ci ñeenteel bi wa daaxilun fi arbain min al baqar wal iblu fi 6 sinin bu dee gëleem mu ni na am juróomi at ba dugg ci juróom benneel bi loolu mooy at yi nga xam ne su ko amee mën naa tabaski soo rendi woon nag xar mu am 5 mois tabaski ga du baax boo rendi woon bëy wu amagul at kasaalika noonu ba yëpp jeex kon da ngay as boobu da cay mat a xool léeg-léeg nga gis xar moo xam ne day am 4 mois rek rëy lool ci jëm mais fekk matagul tabaski wa jaaza tasriku xaribin in sakan fil ajri maahu fil iyaali wal mu an dañuy wax ne tamit mazhab imam Malik dañuy bañ cotiser am tabaski ñoom nanguwuñ lool moo xam ci xar moo xam ci bëy moo xam ci nag moo xam ci gëléem ku ne joxe xaalis ñu jënd ñun ñëpp tabaski ku ne jël loolu munta ne am na nag mazahib yi yoo xam ne dañuy daganal ñoom bu dee ci gëléem ak nag ngeen cotiser jënd ko bu dee xar ak bëy moom ñëpp dëppoo nañ ci ni kenn mënu koo cotiser mais bu dee Malik day bañ même nag ak gëléem ku ci cotiser bi mën a nekk mooy tasrikun fil ajr mooy kilifa gi nga xam ne dafa am kër yor njaboot gu mu war a dundal ñoo xam ne dundal leen farata la ci moom wala dundal leen du farata ci ñoom waaye daa dëkk ak ñoom ci génn kër ñooñu moom mën na leen a dugalaale fil ajr mais du leen dugal ci xaalis ku ne joxe da leen di dugal fil ajri kon day tabaski waaleel ak njabootam ndax ay ñoom ñëpp dañuy dugg ci yool bi ba pare tabaski da leen di wàcc waaye mais bu fekkoon daa laaj doom ju ne 30 000 francs dem jëndum xar loolu baaxul mais day jëndum xaram moom yéene waale leen ci kon xar mi ngay rey bu fekkee da nga ci bëgg a yéene ay nit Maliki ni dañ ciy sart nit ñooñu na nekk ñoo war a dundal moo xam dundal ga day farata comme doom wala dundal ga du farata comme bàjjen ak yooyu mais en tout cas yaa leen war a dundal dañ ciy sart tamit nga dëkk ak ñoom ci génn kër ñooñu mën nga leen dugal ci xar mi ngay tabaski ba pare tabaski wàcc leen bu fekkee nag du loolu mën ngaa jënd sa ñaari xar rey bii pour yow bi ci des nga dugalaale ci ku la neex su boobaa tamit tabaski day wàcc ña nga ca dugalaale ñëpp waaw ñii ne mën nga leen ko yëgal ñii ni même bu leen ko yëgalul woon tamit seen tabaski baax na loolu mooy wajaaza tasriku xaribin in sakan maahu day dëkk ak yow ba pare fil iyaali wal mu an day nekk ñoo xam ne yaa leen war a dundal seenu dund yow la war benn waajib lay doon comme doom wala du nekk waajib comme ay bàjjen ak ñooñu sart bi ci mujj mooy nga rey ko ci waxtu wi nga xam ni ci la ñuy rey tabaski sart boobu nag da ko woy tamit ci ñaari bayit wa waxtuha wa waxtuha ba'da salaati al-iidi ila ghurubi salisi saidi day wax ni waxtu wi nga war a rey tabaski xam nga tabaski ñetti fan la ci mazhab imam Malik
ñetti fan la buñ ne dimanche la ñuy tabaski wala nañ ko jël ci tabaski ren gi bu dee altine la ñuy tabaski altine bisub rey la talaata bisub rey la àllarba bisub rey la ci mazhabu Malik bu dee Saafi'i yi da ci yokk alxemes ñoom ñeenti fan la maanaam ñetti fan ginnaaw tabaski bu dee Malik nag ñaari fan ginnaaw tabaski mun la nag bu dee bisu tabaski bi la bu dee ci ngay rey ci bisu tabaski bi te bu dee da ngaa am ci nga ko war a rey danaa la kañ nga koy rey mooy ginnaaw buñ jullee ba imaam rey kon ku julli laata ku rey laata ñoo julli wala nga rey laata imaam di rey da ngaa noos mais tabaski woo moom nit ki faw mu xaar ba imaam rey ba pare muy door a rey dañuy wax ni sax même bu doon dëkk boo xam ne jullee wuñ fa sax nañ nattale ci dëkk bi leen gën a jige wala bu nit ñi jullee ñu xaar diir boo xam ne jàpp nañ ni imaam rey na ñuy door a rey loolu lépp pour nga bañ a jiitu imaam ndax yent bi moo ko wax dañuy julli ba imaam rey nga door a rey ku deful lool moom nee na noos goo jox sa waa kër la mais nekkatul tabaski léegi nag mu ni wasartuha fi gayri yawmi l awali tuluu fajrin kal hadaya masili léegi nag bu fekkee réyoo ci bisu tabaski kon bisu tabaski gi moom bu imaam xësee rey rek ba kara jant bi di so saa yoo fi amem xar da nga koy rey ci diggante boobu mais tabaski kenn du ko rey ak guddi maanaam bu jant bi xësee so kenn du ko rey kon bu doon ci bisu tabaski bi ci guddi gi nga ko am sax da ngay xaaraat ba suba léegi nag bu bisu tabaski bi jàllee danaa la sart bi mooy na nga ko rey baada tuluu'il fajr mais boo ko rey ak guddi du baax léegi nag ba nga xam ne wóote nañ ci ki ko am kon yoor-yooru maanaam yoor-yooru bu ñu tabaski ba suba ga yoor-yoor googu moo gën soo ko amoon nag ca ngoon nga am na ñu ni ngoon googu moo ngi yoor-yooru troisième jour bi ñooyem su la neexee nga rey ko ci bisu tabaski tàkkusaan su la neexee nga xaaraat ba ginnaaw suba ci yoor-yoor gi ndax dañ am xam dañ cee taamu yoor-yoor gi kon bu dee daal ci bis bu njëkk bi bu imaam xutba ba rey xaram ci la ñuy rey mais yeneen jours yi nag bu fajar xësee jot ba timis di jot manees na cee rey tabaski bu dee sax mazhab Saafi dañ ciy yokkaale ñoom ayaamu tasrix yi yëpp maanaam mooy ñetteelu fan ba waaye daal kon ki ko amul ci bis bu njëkk bi mën na koo rey ci bisu ñaareel bi su ko amee mën na koo rey ci bisu ñetteel bi su ko amee wallaahu a'lam. jërëjëf macha allah ci noonu nga xam ne ni la ko leerale yu am solo yooyu kon mel ni ci biir xaru tabaski dañ ci fekk yu sew yu bari yoo xam ni su nit ki su ko sóoraalewul rek mën naa tabaski pare mu doon ak noos comme ni ko Oustaz waxee kon mel ni yi ci jara gën a bàyyi xel mooy lan mooy yi nga xam ne force dafa war a daje ci xar mi ngir mu mën a doon tabaski mooy yim tudd yëpp kon nit ki war na koo bàyyi xel noonu tamit nit ki nga xam ne da ngay jënd xar war ngaa fexe ba xam xar mi nga jënd ba xam comme ni ko Oustaz leerale léegi àpp bi mu am diggante bi mu judd ak bi mu ko reyee ndax xam ne li mu fi tudd lépp mat na loolu wala matu ko wala tamit ki nga xam ne day bëgg a ruus ba bëgg a jëm ci nag na fekk li nga xam ne moo ko war maanaam diggante xar mi ba ci nag bi na fekk yooyu yëpp jaar fi ngir boo bëggee yow tabaski nga am tabaski gu jaar yoon guñ nangu kon man li muy laajaat rek mooy ci laay tëje mooy julli gi nga xam ne moom lañ def bisu tabaski ndax julli gi farata la wala sax nit ki am na droit jullee ko këram ak ni nga xam ne ni leen koy jullee maanaam nit ki am na droit julli tabaski mu dem fa ñu julli mbooloo mu defe ko fa wala julli gi sax farata la wala sunna la wala nit ki su ko bàyyee dafa am leneen lu ko ciy fekk kon loolu tamit lañ sàkk nga leeralal ñu ko. waaw jërëjëf julli gi am na solo julli gi ci julli tabaski tamit sunna mu akkada la mooy sunna suñ fedd lii la am na nag ñuy gis ni waajib kifaayi la ab dëkk faw ñu julli ko fa pour mu wàcc ña ca des waaye ci mazhab Maalik daal li gën a siiw moom ñoom bu ñuy lim as sunanul mu akkada bu ñu limee salaatul witar bi nga xam ne moo ci gën a nekk sunna bu jàllee dañuy lim salaatul iidayni mooy julli korite ak tabaski saaniyuha al iidu ala rijali min waxti xilli nafli li zawali dañuy wax ni ñaareelu sunna mu akkada yi ñu feddali mooy julli korite wala julli tabaski kon dañuy wax ni ñoom dañuy wax ni julli gi képp ku àjjuma war rek sunna mu akkada la ci yow da ngay dellu kon ca suurut yéen daan wax ca àjjuma góor lay war boo xam ne tukkiwul jumaa ji soriwu ko lu mel ni far sax bu dee dëkk bi mu dëkk bokkul ak jumaa ji na nekk tamit as gor ak azar yi ñu waxoon léegi nag yooyu bu ca amee rek
boo mënee julli ji luñ soppale doon ci yow mais nekkatul nag sunna mu akkada comme tey jigéen ñi waru leen mais jigéen goo xam ni munoo fitnaal góor ñi wala dem nga ba màgget man ngaa dem nga julli ji ab jaam su ko neexee mu julli ji koo xam ni day tukki su ko neexee mu julli ji maam moom dëkkul ci dëkk bi julli gi nekkatul sunna mu akkada ci moom waaye su jullee baax na te day am tiyaaba kañ lañ koy julli mu ni min waxti xilli nafli li zawali yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa waxoon ni buñ jullee suba tere nañ ko fi julli ba kara jant bi di fenk kon pour ñu julli faaw ñu nekk ba jant bi fenk buy fenkit daa araam ko fi julli mais faaw mu fenk ba sànni lu mat xayda rumhin lu mel ni feles ci ceeneer léegi nag ñu door a mën a julli it ba kara zawal mooy bu demee ba jant bi rëcc xam nga jant bi buy fenk tey jant bi buy fenk côté penku gii lay fenke boo sampoon dara tey da nga gis ni takk ndeer bi nii lay jëm lu jant bi di gën a ñëw takk ndeer boobu di gën a gàtt bu demee ba jeex tàkk nag ci yenn place yi day dem ba jeex tàkk am na yoo xam day dem ba ne ci suufu affaire bi nga xam ne daanaka duutoo ci gis dara loolu nag zillu zawal lañ koy tudde loolu bu jant bi demee ba ci digg asamaan si lay am léegi su rëccaatee jëm saw nag da ngay gis takk ndeer bi jëmaan nii di yokk foofu nag foofu la julli gi yem foofu tamit la tusbaar di tàmbalee bu demee ba takk ndeer bi tolloog jëmm ji da nga gis foofu la tusbaar di yem mais foofu mu tàmbalee nag foofu la julli korite yam zawal bu xasoon buñ demoon tey masalan ba zawal jot ñuy door a xam ne weer wi feeñ na démb dañuy wax ni julli korite Tabaski kenn du leen fay kon say année boobu amul julli ndax ci mazhab Maalik dañuy wax ne amul génn naafila gu ñuy fay gudul julli fajar rek lañ mën a fay nan lañ koy jullee mu ni mukabbiran sittan si wal ihrami wa sittatun fi tilwi bil qiyaami buñ koy julli imaam day kàbbar juróom-ñaari kàbbar bu ci boolee kàbbaru armal maanaam day kàbbaru armal boobu farata la kàbbaraat juróom-benni kàbbar amul nodd amul liqaam nag day ñëw rek taxaw daal mu kàbbar juróom-ñaari kàbbar yi jàng fatiha ak saar jugaat suy jug am na kàbbar bu muy juge buy sujjóot buy jug ci sujjóot bi kàbbar boobu muy jugaale soo ko waññaalee da nga naan day kàbbaraat juróomi kàbbar soo ko waññaalee wul nga ni day kàbbar juróom-benni kàbbar waaye boo waññaalee boobu daal su jugee ba taxaw juróomi kàbbar lay kàbbaraat moo tax mu ni wa sittatan fi tilwi waaye nag bil qiyaam day limaale kàbbar bi muy jugaale léegi nag mun la ma'mum bi su imaam ëppalee kàbbar yi moom du ko topp moo tax yow mi roy ci imaam da ngaa war a xam ñaata kàbbar la parce que bu imaam kàbbaroon ci raka bu njëkk bi juróom benni kàbbar yow da ngaa war a dolli benn da nga koy sàbbaal su ko deful yow nga def ko kazalika su imaam wàññee da ngaa war a def bu imaam yokkee doo ko topp yow booy kàbbar ba mat juróom-ñaar imaam dem juróom-ñett wóoroo kàbbar yow moo tax mu naan ma'mum bi wa kabbara al ma'mumu in naqsun sada wa in yazid imaamuhu lam yuttaba bu imaam bi wàññee da nga koy def yow su yokkee doo ko def mu ni wa mudrikul imaami fi qiraati yukabbiru ma faatahu fi waqfati kiñ raw nga xëy dafa ñëw fekk imaam kàbbar na kàbbar yi bay tari moom nee na day kàbbar juróom-ñaari kàbbar bu dee ci première rakka la fekk imaam nga xam ni imaam kàbbar na moom bay tari saar yow boo ñëwee da ngay kàbbar juróom-ñaari kàbbar yépp door a diglu njàngum imaam bu fekkoon da ngaa fekk imaam di kàbbar nag mais fekk nga lu mat ñetti kàbbar wala ñeent raw la da ngay kàbbar di ànd ak imaam ba mu jeexal nga fay ñett yi la rawoon wala ñeent yi la rawoon nga àndaat ak moom ci julli ji bu fekkee nag da ngaa ñëw ci deuxième rakka bi bu imaam foofu deuxième rakka la boo fekkee imaam di jàng kon juróom benni kàbbar ngay kàbbar da ngay kàbbar kàbbaru armal ak juróomi kàbbar yi ci des bu imaam sëlmalee ngay fay googu ci mazhab Maalik ñoom dañ naan yabni fil af'al wa yaqdi fil aqwal loolu mooy li gën a siiw ci mazhab Maalik mooy ci loolu la ñu wax al bina wal xada lu xaw a kii la ci mazahib bi nu ñuy fayee ak julli buñ la rawee mais fii moom buñ jëlee mazhab Maalik rek pour mu gën a yomb rakka ba jiitu ngay fay ndax yow bii nga ànd ak imaam nii ab deuxième la soo jugee kon da ngay fay bu njëkk ba mooy kon juróom-ñaari kàbbar ngay kàbbar boo xam da nga ciy limaale kàbbar bi ngay juge waaw wala boog juróom benn ak kàbbar bi ngay juge noonu nga koy fayee
bu fekkee dañ laa raw ci julli korite wala julli tabaski ñaar yi nag julli korite ak tabaski yëpp ñoo ci yem. kon loolu mooy li jëm ci julli gi ak suñ la rawee am na nag yoo xam ni xëy na duggul woon ci laaj bi mais mën nañ ko waxaale mooy sooy julli ji dañuy bëgg nga jaar ci yoon boo xam ni bokkul ak yoon wi nga jaare woon bi ngay dem wal masyu war rawaaxu min sabilin wal masyu war rawaaxu nu mu ko waxee ci bayit bi teewlootuma ko waaye mooy dem bi waaw wala awdu min uxra wa ixya layli maanaam sooy dem nga jaar min sabilin waaye nag sooy ñëw nga jaar ci beneen yoon wa ixya layli mooy nga dundal guddi korite ak tabaski nga dundal ko ci ay jàng alxuraan ay zikkar ay julli loolu dañ ko bëgg julli feet ñu koy dundal ci ay jaamu yàlla bëgg nañ tamit ku ci sangu Seex Xalil wax na ko wa xuslun ñii way tamit way nañ ko wal xuslu wal tatayubu wa tazayun ñett yooyu yëpp dañ ko tey bëgg mooy nga sol lu bees parfum wu sangu googu nag sunna la dañuy wax ni na nga ko def moom sax dañuy wal xuslu wa baada fajrin ahsanu nee na li gën mooy nga nig ba fajar xaar nga door a sangu waaye am na ñoo xam dañuy wax ni min sulusi laylil axiir rek su ñëwee mën ngaa sangu ceer bu mujj ba ca guddi ga ndax sangu boobu li ko wutalee sangu àjjuma sangu boobu pour bis bi la te sangu àjjuma pour julli gi la moo tax sangu àjjuma moom day taqaloog dem jumaa ja munoo fee lekkaat munoo fee nelawaat munoo fee def dara xuslun muttasilun bir rawaax mais bu dee sangu bii boo jullee fajar rek mën nga ko sangu wala sax laataa fajar mais na nekk fi sulusil axiir bu ko xasee jiitu nag moom nekkatul def mandu baraw na la kon sangu farata la waaye sangu ba'dal fajri sunna la beneen sangu ba defaat ko ginnaaw fajar tamit beneen mandub la kon boo bëggee dajale ñaari mandub yëpp mooy nga julli ba pare door a sangu ci ngay dajalee ñaari mandub yëpp yooyu dafa bokk ci nga xam ne dañ ko sopp ci bisu korite ak bisu tabaski ak lan kàbbar yi moo tax mu ni wal fitra aqirhu bi iidil fitri dañoo bëgg ci iidul fitr xaddimhu afwan wal fitra qaddimhu bi iidil fitri korite dañoo bëgg soo yeewoo rek nga dog yonent bi daan def korite bu yeewoo balaa julli ji dina lekk ay tàndarma kon sunna la boo yeewoo rek nga dog ci korite léegi nag mu la wa aqiril fitra bi iidin nahri bu dee nag tabaski la dañuy bëgg nga yéex a dog ba julli ji ba ñëw waxuñu nag ngay woor continuer ndax bisu feet dafa arab ko woor mais da ngay woor ba julli ji ba ñëw ba rey sab gàtt nga dogee ci res bi dañuy wax nag li tax ñu naan nga dogee ci res bi tafaaulan ndax dañuy wax ni waa àjjana li ñuy njëkk a lekk mooy ni ko yonent bi waxee mooy ziyaadatu kabidi xuut dañuy wax ni li ñam waa àjjana yi njëkk a lekk bu ñu duggee àjjana mooy catul res boobu jën res bi ci cet li loolu la ñuy wax ni moom la ñuy njëkk a lekk tafaaul boobu moo tax soo julli jee ba ñëw ngay njëkk a ñu lay wax nga njëkk a doge ci resu xar bi kon woor ba julli ji ba ñëw doge ci sa resu xar loolu tamit dafa bokk ci yiñ bëgg mukabbiran min zuhri yi kàbbar yi dañuy wax ni mi ngi tàmbali ci tusbaaru bisu tabaski isra furudin xamsatin wa asrin tusbaaru bisu tabaski ci ngay tàmbali kàbbar yi ba wàññi 15 julli farata kon loolu mooy bisu tabaski bi am nga ñeent tusbaar takusaan timis gée suba la bu ñëwee tabaski wacc suba ga tabaski wacc ginnaaw suba ga benn bu ci nekk am na juróomi farata muy fukk ñetteelu fan bi nag bu ñu xëyee ba julli suba foofu la kàbbar yi jeexe kàbbar yi nag danaa la kabbir wa hallil summa kabbir wahmidi da ngay wax allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamdu mun la nag wasanni takbiran wa gayrahu fradi lépp lu ci takbir ñaari yoon nga koy wax lu ci doonul takbir benn yoon nga koy wax kon da nga naan allahu akbar laa ilaha illa allah allahu akbar walillahi alhamd boobu siixa am na yeneen siixa waaye ku def siixa boobu nee na def nga sunna loolu nag da nga koy jàppoo tusbaari tabaski buñ tabaskee lundi tusbaar ja da nga koy def saa yoo jullee farata nga def ko ba talaata ba àllarba ba alxames boo jullee suba ci lay jeex mooy isra furudin xamsatin wa asrin waaw jërëjëf jërëjëf oustaz ci
leeral yu am solo yooyu nga xam ni moom la indi ci li xam ni moo aju ci jullit tabaski ak dañ koy defee ak ñi nga xam ni yëpp nit ki war na koo sàmmante. kon mu mel ni boo teewloo rek dafa mel ni di nga dégg ci bis tabaski bari na ay façon ñaan yoo xam ni yu bari mi ngi ci biir waaye tamit ak niñ koy defee. kon mu mel ni yeneen yi nga xam ni dañ ko daan dégg yoo xam ni wala luñ ci jaxase la sax dafa jara mettre ku baax ngir lan buñ bëggee am tabaski goo xam ni gu ñu nangu lay doon. kon moo mel ni loolu moom lañ indi woon te fas yéene ko àndoon ko yéen al oustaz Abdou Seye Ndoye ci jëm ci tabaski fi mu jaar ak li nga xam ne mooy xaru tabaski xar mi nga war a tabaski wala ginnaaw boo amul xar la ca topp yépp leeral na ko ak li nga xam tamit mu aju ci julli gi. kon dañ koy jox suñu oustaz mu def ay kàddu yi mujj rek bu ko defee ñu tàggatoo ba yeneen jamono. waaw jërëjëf kon li ñuy tàggatoo rek mooy li ñu waxoon ci tàmbalema bi mooy bàyyi waat xel dëggi jaamu yàlla gi li ko taxoon a jug te mooy rek du mos gi ci la solo ci la ziyaare ji ci la lépp ci la waaye comme feet la moom loolu dañ ko ciy bëgg waaye ñu bañ cee fàtte tamit li ko taxoon a jug dëgg-dëgg parce que ay leçons yu rëy la tey xar mii ngay rey xam nga nee nañ la xar mi bu mu soox loolu daa am leçon yu ñu ciy jële mooy yawit diine ji bu ci soox fi ne ñu bëree bëri dañuy soox ci seen diine xam nga ñun yàlla da ni ñu fa firru ila allah saari'u ila maghfira fi mu toll nit ñi booy xool lañ leen waxoon ni leen njëkkante leen ca ci la ñuy soox lañ leen ni woon nag jël leen ci seen temps mooy wërsëg xaalis loolu dañ ni la na nga ko sàkku ci dignité ndax mënoo fexe ba am loo wërta am diine ji nag ñun la dawal saari'u ila maghfiratin fa firru ila allahi ñun nag ñu jël safaan ba bu dee wàllum xaalis dañuy daw dañuy njëkkante di def luñ man pour am ko waaye bu dee diine ji moom gars yi dañuy soox kon xar mi bu ñu la nee bu mu soox mooy bul soox ci diine ji yow it loolu nga ci war a jàngate kon ñun la xar mi bu mu gumba wala bu mu pat fi na am na ñoo xam diine ji seen benn bët lañ koy xoole duñ ko xoole seen ñaari bët yi te dañuy bëgg mbir boo koy jël nga jële ko fulla doo ko piis yaa Yaxya xudil kitaaba bi quwwa mbir mi da nga koy jële fulla téye léegi nag ñun diine lu ci bari dañ koy cof dañ koy xool dañ koy xoole benn bët te loolu baaxul loolu sëñ Bay Jaxate daan wax ba muy tàgg sëñ bi naan ku dul yow sa bët yaa nga jëm genn wet te yow nag sa bët yaa nga jëm gépp wet loolu dañ koy taggee nit ku dul yow day may boroomam ba bët bu wér baa mu fay may njabootam ga bët nga may yàlla bët yow te may ñépp bët sa genn wet taxul sa wet yépp a set loolu dafa am solo maanaam ni ngay joxe ni ngay xoolee sa benn bët bi sa njaboot ak sa wërsëg liñ soxla nag mooy nga jël sa ñaar yépp fixé ko ci maanaam ñaari benn bañ cee manqué maanaam côté gi yàlla gi du manqué côté àdduna bi du manqué mais nit ñu bari da ngay gis dañuy jël seen àdduna bu ko teg ci seen kaw àllaaxira wala ñu teg ko te loolu musiba la kon leçon yooyu ñuy wax yëpp ci xar mi da nga ko war a indiwaat ci waaqia ndax yaa ngi bàyyi xel loolu ndax pare nga tey pour diine jaral la sa bakkan ak say doom ak sa njaboot ak sa alal loolu nag wax ko xëy na yomb na waaye jëmmal ko dëgg lu jafe la moo tax nit ki war a bay aw tànkam pour def kon leçon yooyu ñuy wax ci xar mi yëpp bari waa na ñu muy dal ba pare ña ngay rendeem xar ña ngay soox ñoom dañoo pat lépp dali la dal ci diine waaye duñ ko bàyyi xel te da ngaa war di bàyyi xel yooyu ba jiima mucc ci uyub yooyu ñu la naan na ci xar mi mucc yow fexeel yow mi tabaski ba mucc ci waaw kon jërëjëf ñu yem foofu. kon jërëjëf ci ni nga xam ni nin la ko waxe kon mu mel ni rek ñu bañ a soox ci diine ji comme ni ko oustaz waxe kon loolu moo nekkoon tey suñu thème ak yéen ci seen émission xamle ñuy di leen jaajëfal bu baax jërë ngeen jëf ba yeneen jamono ci yeneen thème bil Mustafa li banal quddus madrasatan biha yazulu nasaf wal jahl wal kabadu